lijjantiwuma ko yorul sama wërsëg léegi colonel defal demande mu ñëw mu leeral lu bari colonel ñu ngi lay nuyu. waaw maa lay ziar Kali. yaa ngi si jàmm. defal sa téléphone non déranger s'il vous plaît. waa xaaral ma def ko non déranger. merci beaucoup. man kenn mënu ma sosal ci TikTok bi. kuy Malick Naar Amina Poté tuuti na si. colonel. waaw Kali. audio bi ma la yónnee démb ba nga yónnee ko Malick Naar audio bi si lan la wundu woon da nga ma woo wax ma lan ñu ngi lay dégg. waaw maa ngi lay nuyu avant tout di nuyu ñi fi nekk ñëpp damay weddi tuuma rek setal sama der parce que bon dañ ma tuumaal dañ ma daf loo xamante ni xaaruma ko woon parce que Malick Naar dama ko yaakaare woon feneen mais pas fii man nag aw ma ku may ragal wala koo xamante ni dama lay bàyyi xel ba li ma war a wax du ma ko wax pour rek mu leer ci ñi nekk fii yëpp léegi balaa may commencer live bi Malick Naar moom moo léegi nii daf ay menaces am damay ñëw Sénégal semaine prochaine boo waxee ci live Kaliphone nangam dama lay tëj man nag ragaluma Malick tëj na fi le juge ci ay yoo xamante ni kii man gënumaa dëkk ci dëkk bi gënumaa xam dëkk bi fii laa juddoo yaroo fi màggee fi xam fi lépp li ma war a wax dama koy wax parce que balaa sax may commencer Kali dafa am vidéo bi ma la envoyé Adamo dafa taf sama photo taxaw ne colonel mii dafa ñëw ci Malick Naar ne ko otoom dafa panne dafa bëgg mu defaral ko moteuram ci kaw loolu Malick Naar ne ko il faut nga envoyé ma xaw ma ay audio pour que nangam demeewul noonu man sama oto dafa panne effectivement ma yónnee ko Malick Naar ne ko dafa am problème moteur dama bëggoon nga jàpp ci ma defar sama moteur même bu dee danga may lebal ma lay fay tous les mois ba mu mat fii laa commencé ak Malick Naar mu envoyé ma audio yónnee naa la Kali bu la neex nga teg ko mu ne ma amul benn problème na mel ni oto bi faju na d'ici lundi incha allah ma yónnee la nga dem dafari sa oto nekk sa jàmm loolu nag yàgg na ëpp na 6 mois pour yéen ñi comprendre waxi oto bi ëpp na 6 mois chaque jour mu ne ma tey suba ba Amina Poté dugg ci wax ji ne colonel mu ne amul benn problème dinaa ñëw Sénégal mooy ba mu ñëwee mu jom bii bañ naan dañoo divorcé wuñu mu ne su ma yegsee dinaa la defaral oto bi même bu dee Malick Naar defaru ko man dinaa ko defar man leen amul problème noonu Malick 4 heures du matin daf may woo heure bu nekk daf may woo lu xew daf may woo ne ma taxawal daf ci lii daf ci lee daf ci lële ma ko koy dafal ci lu rafet nag démb li indi problème bi yëpp benn mbir kese la Malick daf ma woo semaine passée ne ma dugalal ay 3 heures du matin mu ne ma dugalal naa la 300 000 am na ku ma la booleel demee dina la woo jox la 300 000 yi nga gérer ma ne ko amul benn problème ñu dem ba barki démb mu waat ma ci guddi ñuy waxtaan ci kaw waxtaan bi mu ne ma demee la 31 décembre 300 000 yi waa ji problème réseau xaw ma la ak lan dina la ko dugalal ma ne ko amul problème ma toog nag ba benn heure bi dugalu ko ci laa la woo Kali sollicité la ne la dafa am ay ginaar yi ma jëloon bëgg a jox waa ji actuellement yoruma fi xaalis parce que sama oto daa paan oto boobu nag dama ci yàngoo ci laay liggéey dafa paan ak yoo xam nga lépp nu mu demee Kali mu nga ne ma non du ma la ko def ci nga ma envoyé audio bii lii moo waral audio bi audio ba nga ma ko envoyé li tax tamit ma envoyé ko Malick Naar loolu laay expliqué envoyé wu ma ko pour ñu koy jox Adamo wala pour weer la yow Kali wala pour leneen dama ko envoyé Adamo kii Malick Naar ne ko gis nga sa copain sax mu ngi may mbalag ak yooyu noonu dafal différence nag ma dem lijjën sam bopp lii moo indi problème bi mu jël audio yi yónnee ko Adamo balaa mu yónnee Adamo sànq ci ay 16 heures dañ maa woo appel à 3 Adamo moom woo moom Malick Naar ak man mii ñu dugal ma ci appel bi bañ ma woowee Malick Naar ne ma dama bëgg bépp audio boo yor ak lépp loo xamante ni preuve la ci Kaliphone nga jox ma ko ma jox ko Adamo fay ko xaalis ma doxaan nday Kaliphone nii la ma ko waxee nga baal ma ci saaga bi parce que Kali daf ma singili daf ma sonal daf may yàq man nag dinaa Kali après tegal ma audio bi ñuy wax ci man di ma weer parce que bu ñu tuddul woon sama tur wala jëluñu samay audio transféré ko man Malick Naar aw ma ak moom benn problème du ma toog fii di waxaat ak moom mais man maay le mauvais perdant man peut-être man lañ sacrifié parce que man déjà li ma diggoon jox ma ci dërëm ba fii may waxee ak yow yàq sama der
te lii nii TikTok bi mënoon na ko bañ a xam parce que TikTok bi kenn xameewuma fi lu ñàkk fayda kenn xameewuma fi yenn yi ay problème la yu ay doomu aadama di séq ci suuf waxuma fi lenn loo xam te ne ay rab wala ay jinne ñoo ko séq ay problème la yu ay nit di séq ci suuf mais du leneen lu doomu aadama kii kese la pirum ndimbal la jàppale ma ci nangam jàppale ma ci lële dafal nii loolu moo indi problème bi yëpp donc warul tax ñu jël samay audio transféré ko Adamo taf ma di wax ci man naan ma ay otom bi nangam man oto bi dafa paan ma sollicité ko loolu crime la du crime mais tey su ma ko transféré sa audio transféré ma ko pour mu koy jox Adamo di wut arme bu muy xeexee yow man du ma arme man kenn du ma xeexee Malick Naar yàgg na ma woo chaque jour du ma toog semaine bu ma woowul façon lu nekk la mais damay tëdd sama biir néeg mag sama soxna mu dagg samay nelaw ndax ay appel ndax lan chaque jour lii dugg na fii lii génn na fii lii nangam pourtant day wax ci doomu aadama yi mais am na loo xam te ni rus naa ko jox téléphone ne ko teg ko ci réseau bi pourtant ay preuve yoo xam te ni dama ko yor ci Malick Naar moom en personne muy ay mbir yoo xam te ni appel téléphonique direct ma enregistré ko téye ko parce que dama xaaroon bis bii man nitu réseaux sociaux laa xam naa ñi ma ko séqal Malick Naar li ma def dafa ñaaw dafa salte buy xeex ak yow yàgg ngeen xeex du ma ci dugg damay préférer neutre toog seetaan leen su may wax damay ñëw ci yow kali ne la nangam keroog ba may woo naan ma man aw ma problème guddi bëgg naa juboo sax ak kali mais problème bi mooy sama soxna si léegi est-ce que doo wax Kaliphone na woo Amina nangam ba ma la wooyee dama la woo wax la ko daf ko jaar ci mi yóbbante la. loolu kañ nga ma woo dama expliqué loolu. yàggul dara même pas 2 semaines aw ma une semaine waaw. nga woo ma ne ma Malick Naar daf ma woo nee na comme yow gentleman nga jéemal woo Amina comme am nga numéro am jékki-jékki rek daraaye ko ne ko Amina naka ma gaañ namm naa la bu ko defee Amina dina jubóog yow rek affaire suñu diggante ne xar lan laa la tontu sa diggante ak yàlla. moom laa lay wax nga ne ma lan laa la tontu. nga ni ma loolu duma ko def ilaa yow mi diini duma jël sama téléphone di woo. Amina Poté pour naan ko quoi que ce soit. man aw ma benn problème ndax pour xaar après mu jox ma xaalis. man sama bopp moo ma gënal ndey Amina gënal ma ndey Malick Naar seen xaalis ak yëmal xiyam. saawaay loolu da ngeen di koy wax ñu xiif. saawaay Malick Naar may ma tuuti tëjal sa micro Malick Naar colonel a ngi ni magum jëmm la nee na sànq danga ko woo dugg appel ak moom ak Adamo Malick Naar ma ne la boo amoon jom di réfléchir numéro Adamo da nga ko waroon rayer à vie mais comme wéeru dof nga parce que Adamo ay saaga yu mu saaga sa ndey ngi fi boo demee si compte TikTok am lii moo ko waxoon sa jabar lii mu enregistré la déggal li nga wax sa jabar. ko wala. Amina feebar na ba tane na xoolal Amina dama lay wax leneen te waruma la ko xoolal fu mu tëdd barki salaatul fatiha fu mu tëdd lay saw fu mu tëdd lay defee. lii dafa ñaaw lii téléphone la woon man ak yow ak Adamo mu enregistré la chantage la 2 millions woo ñoom Boucher Ketchup ay seede lañu ñoom Boucher Ketchup ne joxal nga ne doo ko jox 2 millions 1 million nga koy jox nga yëkkati 1 million nga jox ko. terewul jël na vidéo bi dugal ko compte TikTok am sénégalais yi vous êtes 11 000 personnes dem leen ci compte bi di ngeen gis vidéo bi ma teg mu ngi foofu ba léegi nga toog ne sa jabar fu mu toog lay sawlal fa lay daylal kooku jël la weer la ci penc bi nga ëlbati ko di woowaat kooku ne da nga bëgg yàq Kaliphone kooku ak baayam ak ndeyam ak sa ndey ak sa baay ak yépp mu leen ma yàq Malick Naar sa yaay jamono ji dafa paralysé ndax naqar xanaa duma am information bu ma dugaatee sa kër nga xam lépp dëgg la maa yor Sénégal Adamo bi ngeen di fay xaalis da leen di gën a andil musiba lenn rek lay def Kaliphone kattal ndeyam Kaliphone dëggal ndeyam man loolu lijjantiwuma ko mais man bu may ñëw j'amène des preuves Malick Naar sa doom keroog la génn ci kaso bi jamono gi mu ngi Dakar di torox di ñaanaatu sa doom bu góor sa taaw jamono jooju yaa ngi nekk Samba Alaar di dem ay Pape Diouf di leen may ay or ak ay dollar di dem ay Assane Ndiaye di leen may ay dollar di dem ay Momo Dieng di leen may ay dollar di tambaambaalu di taxawaalu jamono jooju sa doom bi nga jur sa deret mu ngi Dakar amul fu mu fanaan amul lu mu reeree tey sa xaalis baaxul parce que ñëpp xam nañ kañ nga dem Amérique liggéeyoo Amérique liggéey boo xamante ni liggéey bu lew la ba nga mënoon am sax yàngoo bu baax
ñi nekk Amérique di liggéey bu lew def nañ fa 10 ans 15 ans 20 ans pour tabax seen benn terrasse bu jub moonin bii nga nekk di pasare si ay asam segat foofu rek nga ko mën a dugal di jënd ay jaaro di tax foofu rek nga ko mën a dugal parce que xaalis bu lewul xaalis bu barkelul mënul dem fu barkel mosoo jënd ay tapp yóbbu ko si ay jumaa ki jàkk mosoo ko def mosoo tambambaalu ci benn hôpital ne jëndal nga ay jigéen ordonnance mosoo ko def sa xaalis yépp ci TikTok la may naa 1 million may naa 2 millions pour ñu filmer la pour ñu fanal fa lay mujj gis nga jamono jooju Babacar Ngom Sedima c'est un jeune sénégalais noonu la góorgóorloo tey nekk multimilliardaire